bismillah barke borom Tuuba. bismillahi rahmaani rahim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sama mbokki taalibe yi, tey sunu waxtaan mi ngi jëm ci bakkan ak saytaane ak bànneex ak àdduna. bakkan bu ma ko waxee li ma ci jublu mooy bakkanu doomu aadama, ndax sunu borom dane wa nafsin wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. bakkan daa bari lu ci tëxuñu lool, moo tax balaa kenn am lu baax faaw mu not ko. moom nag li tax mu naqaree not bànneex da koy jublu, te bànneex daa dëppoog bëgg-bëggu doomu aadama. su ko defee xiif dana dimbalee bu baax ci not ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na, bakkan bu la naree jaaxal da ngay xiif, kon dana nooy ci lu dul benn lor ak benn mettit. wan nafsu in adat alayka faju'i laka tarin bila adan wa waja'i. bu loolu jàllee ñu xam ne bëgg àdduna ak bañ ko ci ab xol lay nekk, nekkut ci ay yére wala ay melo. loo bëgg ngir bakkan ci àdduna, loolu mooy bëgg àdduna. loo fi bëgg ngir jëm yàlla sunu boroom, loola donte ci àdduna lañ koy limaale itam nekkul bëggu àdduna. noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe. koo xam ne lu muy jublu moo xam lu muy wax la wala mu koy jëf, jëmmi yàlla rekk la cay seet, mel na ne mucc na ci warok àdduna googu sunu borom di moytuloo julli di ci waxam ji. falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. seytaane nag nekk ci li ñu war rekk mooy tax duñu mën a nax. li ñu war mooy bàyyi xel sunu borom ci xol ak ci làmmiñ ak ci ay cër. wa man yaashu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin. maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu néewal suñuy wax ci lépp lu amul njariñ, bu ñu ko mënta bàyyi itam ndax gàtt xel rekk lay tegtale. noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe. ku bëgg dund gu neex gu sell gu sax ba àjjana da ngay jublu sunu borom te jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, tey déglu ndigali Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu. ku dof mooy ku jàpp ne moom rekk moo nekk ci dëgg, ku dul moom nekkul ci dëgg. nañuy bàyyi xel ne sunu borom ku bari lele lool. yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. ay teggin mooy tax lu ñu am ci lu baax duñ ko ñàkkaat. fi mu ne ku amul ay teggin lum am dana ko mayaat keneen te du ko yëg. noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe. loolu moo tax muñ doon mbir moo xam ne mënta ñàkk. inna allaha maa saabiriin as-sabru nisful liimaan. sunu borom yi nga xam ne dara tëwu ko te xam lépp fekke lépp te wuutewul dara, yàll na leen musal, yàll na leen matal, yàll na leen setal, yàll na leen àggal fa mu bëgg ngeen àgg fa, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil aalamiin. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillah barke borom Tuuba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi jiital ci nuyoo bi sama kilifay bopp ak samay dëkkandoo ak samay am di jàmm, tey baalu àq ñépp, tey baal àq ñépp. baal naa jullit yépp àq, yëwëy ak yi ñëw ak yi teew. maa ngi leen di wax ne ku farluwul ci jëf lu baax, lu am njariñ léegi mu réccu la ko teree def. lan mooy lu baax? lu baax mooy joxe sa alal ngir yàlla ci yoonu yàlla. masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. koo xam ne daa denc million di xaar laneen doog a mën a joxe, kooku ak njullitam matut. mboolem xéewal yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu moo ko fi indi ci barkeb ak jaamu yàllaam akuk liggéeyam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bu leen xaar ak barile ci joxe seeni alal. nee nañu am na junni boo xam ne li ko teree ñëw mooy téeméer bi nekk ci sa loxo dem. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. ku la gën a bari lu muy joxe gën laa bari le, gën laa néewi nëx nëx, gën laa bari jàmm,
gën laa barkel ak dund, gën laa siiw ci àdduna, gën laa néewi gàllankoor, gën laa bari tiyaaba ëllëg ak tey. wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. am na nag loo xam ne ak réer la, te moo di am bor di joxe addiya wala ngay saraxe. ku am bor daa war a nekk ba fay ba noppi door a joxe la muy joxe. bu fayee ba noppi xool ak njabootam buñ ko aajawoo mu jox leen ko door a seet laneen. lu ñu am pëstéef nañuy dëppale pëstéef bi ak bëggu Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaaralahu, ndax lu baax nekkul lu ñuy làmbatu, dañ koy tuxale fu wér di ko jëf te yàlla sunu borom tax. joxe nag am na ay melo ak ay teggiin. bokk na ca melo ya ngay seet ñi nga xam ne dañoo nëbbu te seen lépp nekkul lu dul ngërëmul yàlla nga di leen ko jox. lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiicuuna darban fi l ardi yaxsibuhum aljaahilu agniyaa min attaafuf. boo koy jox nga dem ba ca moom nga ne ko dama lay bëgg a jox nangam, nu may def ba nga jot ci. bu dee lu rëy dana la wax nam ko bëgge, bu dee xaalis nga wax ko lim ba jox ko joxin woo xam ne kenn du ca xam dara. bokk na ca teggin ya nga bañ koo wax kaneen, te it fu mu ko jëmale mu neex la. am na ñoo xam ne dañuy joxe ba noppi di bëgg a xam fu ko kookee dugal. li am moo di saa soo joxe yàlla fay na la nga joxe moomatoo ci dara. léeg-léeg nga gis murit boo xam ne day ndamoo maa tabaxal lii sama sëriñ, loolu baaxul. sun mag yu baax ya daanañ daw lu mel noonu lool. maam Cerno radiyallahu taala anhu lim daa indi ci kër Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaaralahu, lu ci ëpp guddi la daa ñëw, nga xam ne kenn du ci xam dara. sunu boroom xam na lépp. wa ma llaahu bi gaafilin amma taamaluun. sunu boroom gis na lépp. inna allaha basirum bil ibaad. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillah, barke borom Tuubaa. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmaani arrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey nag mbooloo mi sunu waxtaan du gudd, ndax ci lenn rekk la jëm, te mooy rafetal sunu digg ak jigéen ñi. ndax sunu borom da leen a teg ci sunuy loxo ñu war leen a yërëm. arrijaalu xawaamuuna ala nisaa. nañu leen jàppe ay gone donte ay mag lañ, loolu képp mooy tax ñu mën a ànd ak ñoom. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sax léeg-léeg nga gis ci ay xadiisam luy tegtale ne jigéen moom du jub mukk. waaye loolu ndimbal la ci góor gi te xamu ko. ni mu nekk ndimbal mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bilmaarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. ndegeem li ñu tax a nekk ngën gi aw xeet mooy digle gi ñu digle lu baax di tere lu bon, kon bu ñu amee koo xam ne bis bu set ñu mën a jëf ndigalul yàlla sunu borom ci moom, dañoo war a sant. ad diinun an nasiha. mënees naa am ci digle lu baax ak tere lu bon loo xam ne dana jafee am ci leneen lool. su ko defee jigéen ñi war nañoo xam ne ñooy suufus góor ñi. wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka. ndox moom kenn du ne baaxul bu jugee ci asamaan, waaye danañu wax ne suuf si baaxul, te suuf bu baaxul dana waral lu ci ji du sax, wala bu saxee du baax. nañuy amub yar ak teggin, rawante naag bu ñuy jëm ci booloo. yàlla nañu yàlla sàmm leen, womman ñu wommat leen. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillah, barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum. man alxaaji Mbàkke maa leen di nuyu yéen murid yépp, te leen di ñaanal yàlla jàmmi biir ak biti. tey sàkku ngeen ñaanal ma. maa ngi leen di wax ne lu ngeen di def na ngeen ci boole bàyyi xel sunu borom, ndax nee na wamallaahu bi gaafilin amma taamaluun. mboolem li ñuy def mi ngi koy xam di ko gis. inna allaha basirum bil ibaad. loolu nag war naa tax ñu bàyyi yu bari te ñu xam ne def lu bon gisoo dara ci zaahir doy na sëkk ak bon. ndax loolu li muy tegtale mooy sunu borom dalay muñal ba ëllëg. wa umli lahumu inna kaydi matin. nañuy tuub waxtu wu ne, ndax tuub gu sell day yéwénal la wéy ak li teew. noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe. fi mu toll li ëpp ci li ñuy def ñàkk xalam sunu borom moo ko waral,
te moom buñ ko gisul itam mi ngi ñuy gis waxtu wu ne. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu noonu la ko binde in lam takunu xad raaytumuuhu fa huwa yaral kulla faraaxibuuhu. sunu borom képp ku ko fàtte mu mel ne ku la fàtte, ku koy fàttaliku mu lay fàttaliku, ndax moo wax ci alquraanam ju tedd jane fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. fàttaliku sunu borom weesuwul looy dugg wala nga di ca génn nga di ko ca bàyyi xel, bu dee ak bëggam nga def, bu dut ak bëggam nga bàyyi. loolu dem na ba ci sunuy xalaat sunu borom naqari wuta jaamu, li ko waral mooy daa bari yërmande, ku jëm ci moom dalay dimbali bu baax, waaye nag saa soo jubloo la neen mu bàyyi la yàgg loola. yàlla nañu saxal ci jublu ko. dégg ngeen Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak ni mu jeexe ci